بالله سميع عليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا نحييكم بتحية الإسلام تحية أهل الجنة في الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbok alhamdulillah gannabu sante yalla jël ci sanga sanga yi sidina muhammad sallallahu alaihi wasallam comme ning ko baxo diko def ak yeen rek sen programme bi ngeen baxo di am di li nga xamne moy labat don lo am solo lo xamne jangat bu reey la amna episode yo xamne jotna jitu inshallah te tum ning ko baxo diko wax rek ñu ngi and ak kilifa bu mag don ko xamne soppe la ndesan don roy kay don ko xamne xam borom xam xam buñ xam la ci rew mi ak bitim rew nu may def rek moy ma tatakal ko ne sabbi fa yatafaddal mazkur inshallah sayyidi ñu lay nuyu bu baax fay nañ la bu baax sa ngeen ziar dañ lañ ñako baax yamati mbekté togo gi yeen alhamdulillah wa assalamu alaykum bokk yi nga xamne ñu ngi sétal wa alaykum assalam wa rahmatullah di len ñaanal yalla tawfiq tabarakallah alhamdulillah sanga bi taha amna fuñ taxawon fu am solo ñu ngi doon wax li nga xamne moy ganna buñ joggé ci labat dem bi gis ko tan ba paré légui gis ni gisé way juri ñu oyé ko ngoro activity yi ci am amna yuñ ci jota wax waye ñu ngi taxone fu am solo bañ indi won aya bi nga xamne yalla mu ko wax ya ayyul ladina amunu ya ayyun nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila ta'rafu mun inna akramakum 'inda la irqaakum indi nga ci leral yu am solo wax nañ ci wax yu am solo biñ danelon ni yidi bi sallallahu alayhi wasallam bu mu jele domam may ko ali bin abi talib te domam don tanne fi ci domi no wax bo rafet ne baye mit gën ci baye moy khayru khalqillahi kullihim kom ni ko fasiyene waxe don lu am solo tay nak gis nañ ni lolu problème la ci society bi wax nañ ne legui legui pour ñu lacc diine duñ la diñu aada la ñu lacc señ bi lu am solo nga wax tabarakallah lu sonnal nit yi la ci jamono ji muy aada ci ni nga waxe ci programme yi wessu waxon nañu ne aada suñ ne diina nanguna ko nekatul aada diina la wala waaw kon yalla indi wut ñu pour ñu top aada yalla daf ñu indi pour ñu top diina ba taxna bañ ne ko bané mukhlisin lahu ddin na ngeen sel diina di ñeex waxu mukhlisin lahu al-aada so diina lañuy selal tabarakallah top suñu borom subhanahu wa ta'ala wa la gën dëgë su ko défé na nit ñi dañu bëgg selal aada justify ko ba bëgg ko tek ci kaw diina Allah Imam Sha'rawi dafa wax wax bu am solo mashallah neena iblis moy na yalla yalla lank jéggalako adam moy yalla yalla jéggal ko gaay melni xana kon yalla dafa gënalé fo wallahi mune dedet gënalé am fo parce que adam dafa woné bakaram woné doyedim woné ñak manam daldi tuup yalla jéggal ko mashallah iblis nak mom wala wut bakaram dafa reey reey takab wallahi dafa takabur wallahi waaw dafa justify wallahi njumtim lolu nak sunu borom daf ko bañ imam sha'rawi nak tek ci ne motax kon so manul julli bul wax ne julli amul ben njere amul ben spiritual affect kon ah julli dañuy wax rek wallahi su fekke da nga am nattu do genné asaka bul wax ne asaka dañuy togn ñu am ñere ok manam bo gisé bo déggul sharia bul wax ne sharia da ko wut ak jamono ma andatu ak jamono kon balagul atul fek yow ya dekkut yow ya dekkut neena so amé weakness yoyu na nga wax né yalla man dé amna problème julli amna problème guéné asak doyé dina weak na amna né sa ndigal mom ak sa sharia valide na té téguna ci yow man nak ma doyé dé dimbalé néna su boba do nek kafir asi rek ngay do ku moy yalla né way su né yalla sa di commencé sharia bi dafa xawa barbaré néna su boba nak da ngay mujj melni iblis la yalla wax aba wastakbara wa kana kafirin mu dadi weddi so su ko defé nak lolu li tax ñi indi ko rek moy né nit ñi nañu japp né yalla lim ñu sante moy ñu top diina duñu top aada légui nak aada bu refété ba diina nanguko su boba du wotul aada diina jappal né diina ngay top même so amé yéena né légui aada lay top do ci am tiyabo ci li ngay def waaw innama al'amalu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa lolu lo am solo su ko defé comme li nga wax aada yoy nga xamné mom la nit ñi di wax ci mbirum tak jabar nga xamné dañ li dem ba sometime dañ koy diisel ba ki nga xamne mo wara tak wala ki ñu wara tak ñom ñaar daal di mujjé am problème bu bay ngir aada bi nga xamne dëral nañ ko so lolu luñu wara bayyi xel ci aya bi nga tuddu suñu borom dafa wax ca endin bané
لعل تأنن بني صعوبا وقبائل لتعرفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. So يا خنتلو آيبو إن أكرمكم عند الله أتقاكم نركونك كوارنكو بايخ. الله أكبر. نجم كي جنا تيد سنتي موي كي جنا رجاليال. والله. كون كي جنا رجاليال موي كي توب دين. الله أكبر. دوبي توب هذا. تي رجاليال مونوكو أمونوكو أمي فين الموجي دين. دير دير مون أمون مونو زيك سيلرين. بس كي وحنا نيوني. جامو يالا. ndigalu yalla la du lu rafet ci xel jamu yalla ndigalu yalla la way du rafet ci xel su ron du rafet ci xel rek señ tim du mana wacc ci japp japp dedet nga yangi lal fu am solo de sak non non gis nga nit ñi tay wallahi wax nga li ma neex wax nga yalla xam na ni wax bi du gënam in a sense ne nit ñi dañ wara understand ni diini du xalaati doomi adam dedet diini sari ab yalla la loi yalla la loi yalla la yalla nak li bax ci mom mom moko xam moko xam tay nak da ngay gis lo xamé da fay dagan ci diiné way society bi ñu né no way li dafa xawa ñaaw lolu bakkar ci yoonu yalla mom gis nga toujours bu mo nekkon ci radio bi daan def programme bu beur set am naño xamni toujours dañ daan am problème affaire ñu né comme for example goor gu yalla nattu mu and ak jigen ba biral ko den after mo bëgg ko tak gaay ñu na du dagal amna ci bëgguma tuddu tribes waye amna tribe bo xamne main problème la ci ñom parce que aada la bu deugur ci ñom ne su fekke and nga ak digeen biiral ko doto ko man tak man manam ñom dañ daan haram mutlaqan loolu mënu nekk ba ci ñu bari ci ñom defé nañ mo sa sori na defé nañ ne amna bo xamne comme ni koy bëgguma tuddu manit waye ñom dañ ni digeen su ko xamé sax waro ko tak so demé bi am ak mom te da ngeen biñ xamne ne ki deed nak mom té ci dëd amé amna yu fay xew ñu né koku do ko mëna takati té loolu adala bo xamné dafa haram su féké loolu la sëñ bi kon yaqku yaqku da fay bëri ci ko suuf wa su féké loolu kon ku massa moy yalla kay warotu ku nekkuton kaan ku nekkon kaaber warotu parce que sa ruh ak sa bakkan moy na moy na yalla ko paré kon warotu manam ci sharia dafa am lañu tuddé né haram mën ta tax lu dagan continuer di dagan wa so lolu ñu bayiko xel bu baaxa baax baax so lan la do waxati sax waaw ya ngi wax be ligue comme aya bi la'allakum tattaqun la'allakum tattaqun ragal yalla gogu non nga xamne suñu borom subhanahu wa ta'ala mom la wax ci indi lu aya bi su fekente ne ki gën ci nit ñi moy ko gëna ragal yalla kon ki gën ci nit ñi moy ko gëna top loi suñu borom na man na baña deppok sa xel so lolu la doon joxe exemple ne su fekente ne xel kessela japp ku nek dana xamne day setal sa tier waaye tim day telimal sa tier te tim danay def li japp la japp mayo so su fekkon dana xel kessela tabarakallah konon yi nga xamne mom lañuy def ci acc ak yunu mel xajna time bi du ci xew waaye pour won nit ñi leene mbir mi teggul ci xel mu ngi teggu ci digelal yalla wallahi yalla lu mu digle rek adam alayhi salatu wassalam bi yalla waxe malaika yi ñu su jootal ko fasajadu illa nit fofu nit mo su jotal nit nit wallahi te jamu yalla la parce que yalla len ko digal wallahi wallahi bay mo malaika ñu su jotal jam mo su jotal jam wa te jamu yalla la te lolu te yalla yalla mo yim jamu yalla la yalla bu digle rek bala ñu danel sa danaka lu ñu waxtu bi may bari tut way so gisee comme ni ko wax ñu indi li pour nit ñi xamne li ñi wax diine la am nga yalla wona ci alquran tane sa su yalla joxe ndigalam bul nek khiyara dede fi am bi ngay set dula arrange dede dede wallahi wa man yakfur bi ayatillah kep ko wedi ben ayat ko non sa affaire baxatu baxatu kon yenn ñam sa ci lu kon bokk yi suñ ñewé ñu continue gën parce que lutax ñu duggal ci li parce que yépp ci tembi la moy ne pour nit ñi xamné li ñuy wax yu diiné la nekul xalaati doomi adam kep ko wéy xalaatam da ngay mujjé fakatalu nga daanu ak ku ko manti wax bé bo ñu xam ko ci diiné way suñ ko balancé xamné sharia nangu ko rek diiné mënu koy nangu tay amna ben mag daf mo wax wax bu am solo mu ne ku xam ak ku jang ñaari mbir yu bokul la amna ku jang ta xamul di waaw deug la kon nak xam diine mo am solo yenn yalla yomal mbiri kon nak mbok yi li lañu waxtu bi meyon inshallah dinañ ñew continuer li nga xamne moy seen programme yi labat kon nak wa hadha akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh